ku mu yëwut dara dootu la yëw dara maanaam ndax damaa xam ne li ko dal ba mu dalee bu mel ni Cheikh Yérim Seck mbokki journaliste yi yëpp lañ ko weesu ban demee ba xam ne dëgg ñu nëbbal ko kenn nangoo ci yi jàpp jéemuñoo gisee ni sax ay vidéo feetu ba mu dalee métti laaj bi mbokki avocat yëpp dañoo jóg taxaw weddil ko ban demee ba xam ne dëgg la ñu nëbbal ko ba mu dalee Ousmane Sonko mbokki politicien yëpp dañoo jóg ànd ak askan wi ne nañ leen xeex du moom ba askan wi xeex waaye bi mu dalee ab sëriñ boo xam ne liggéeyal na ci li bi réer ñëpp dañoo taxaw mbokki sëriñ bi daw ci vidéo yi daw ko ci ko jël ko publier maanaam nga xool kon ci ban réew la ak ñu koy ci nga xam ne ci nit do yàq ñu moom la yàq diggante ba boromam lay moom lay ci moom lay waaye ndaw ñu ko doon fréquenté ñëpp defar na leen am ñoo xam ne jàngal nañ alquran ñu ñu jàngal xasaay boo ko fréquenté ñu wax na wax ci bu baax te loolu dong la ñu ci sëriñ te maanaam doomu aadama bu lay wax lu baax jërëm lu baax loolu mu lay wax te jëfal ko ndax ak xaq ma bu doon waroon ñu jeex xoolal jëmmi wax ji waaye ba xool kiy wax ndax dëgg moom dañ koy nangu doonte daa génne ci gémmiñu jaahil dégg nga te maanaam bu fekkente ni da nga ni man ci feebar bu ma joxee ay doom bu ma mayee ay ci médicament du ma ko jëfandikoo déedéet boo demee ci pharmacien bi muy jaay ay garab nga fekk moom mu feebar nga ni ko du ma jënd say garab ndax da ngaa fekk déedéet jëndal boo ko jëndee defee ko ni mu la ko waxee te garab yi baax yow di nga wér moom ñu ko jëfandikoo moo wér moom mi feebar jëfandikoo ko moo wér waaye yow mi feebar dem ci pharmacien ñu ko jaay lee garab fekk moom mu feebar boo jaay garab yu baax nga jëfandikoo ko def ko ni mu la ko waxee da nga wér moom bu la ñun daal ñu ko daan fréquenté bu leen daan wax lu baax ñu koy xel ñun ko daan gis njëriñ ndax baaxal na ñu bëree bëri jàngaloo nañu ay nit ñu bëree bëri ay xasal jàngal na nit ñu bëree bëri alquran ngeen xool ci loolu nga xam ne koo xam ne dafa baax lu mat ñaar fukki at wala fukki at ak toog benn bis ñëw ndog dal ko ngeen bëggee boo sànni ci sànni loolu wut am na koo xam ne ci magi Serigne Touba yi la bokkoon boo ma saane ñëw ñu ko bon la ñu ko baax na ci man ñaar fukki at bàyyil ba kon ci man ñaar fukki at ma doog a xool lu may gis kon doomu aadama yi dañoo war a sàngante sutura surtout sëriñ si war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax ndax lii de bu fekkonte ne islam la ñuy attewoo ci génne audio yi danañ ko dóor téeméer yar ndax islam njaaroo de su ko xoolee nii ñeenti seede yu maandu la laaj boo ko amul boo ko waxee dañ laa war a dóor téeméer te it njaaroo kenn du ko xamee ci audio de su ko xamee ci vidéo ak vidéo yi nga xam ne sax dañ koo monté vidéo yi génn jël ay awra jàmbur tak ko xole ko benn vidéo bu doon waxee do appel vidéo xoolal jëf ju ñaaw jooju gis ay nit attan koo def ab jub benn mbir am ndax ñu ko fi ñuk di yàq ab deram yéen ñi daan ànd ak sëñ Modou Lo tey ngeen woon ko ginnaaw ngir lii barki sëñ Tuubaa xasida yi gisuma ci gor wallaay la sim sama baat ca kaw nag ak koo mën a doon nag gisuma ci gor nit da ngay ànd ak moom muy neex mu lay defal lu nekk defal na leen ngir yàlla ak yonent bi ak bëgg leen fonk leen tey leen benn mbir am yéen ñëpp ngeen woon ko ginnaaw pare di yàqu deram nañ xoolaat mbir mi di jëmmi sëñ Tuubaa am na ci loo xam ne gis ni ñaaw na waaye boo leen jàppee ne sëriñ bi dana jaaree fii ay mbiram yàqu mbaa mu fay nax ngeen seen bopp wallaay la si loolu mun na nekk ndax liggéeyal na sëñ Tuubaa lu ñuy toll ngir sëñ Tuubaa war ko mën a fay ngir nit ñëpp wëlbatikuwaat ñu wàcc moom barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul man du ma waxant damaa gis la nga xam ne gis nii moo nekk tey dëgg ma wax ko nit soo dee ànd ak moom mu defal la teraanga te yéen lu ne sëñ Modou Lo jëlee leen ko ci àdduna defal na leen ko fu ne ànd ngeen fa ànd lu mu xam defal na leen ko lu mu xam wax na leen wallaay la si ngeen wëlbati ko lii am ngeen woon ko ginnaaw dem day mel ne kon ànd leen woon te yàlla tax nañ seetaan mbir nit day gore ba xëy faatu waaye am na ci loo xam ne gis nii ñaaw na lool ba ci kanam yàlla man Alaaji Seck bi dee naqar na ma lool ba ci kanam sëñ Tuubaa te wallaay la si buy wor nit ren ba déwén mu jig la barki Seexul Xadiim bi yow dañ la koy ji nan rafetaat xol yi ak jikko yi tey jël benn affaire teg ci suñ diggante ak suñu borom waaye topp nit ngir mu may muy neex nga ànd ak moom mu naqari nga woon ko ginnaaw dem jàpp ne loolu dana la jig yow nax nga sa bopp képp ku daa ànd ak sëñ Modou Lo mbir mi ñëw ci kawam tax nga war ko dem wala ngay toog di yàq ak deram loolu sax dem baax waaye bul ko def ay vidéo di yàq ab der ci koo xam ne gis ni kilifa la fu nekk dugg ngeen fa loola defal na la. asalaamaaleykum wa rahmatulah seen bopp Serigne Sall ci la maa ngi leen di wax si fu yëpp di bëgg nag ngeen ubbi seen nopp bu baax ak seen xel di dikk ak yéen ci conférence de presse bi nga xamante ne ñenn ci ñu wax ni ay jëriñ
continuer di ànd ak ñoom ba lu mel ni am tey ñuy soog a mën a loolu benn mbir la. ñaareel mbir mu tegaat ci wax ne Serigne Modou Lo Ngabou jotewut ak maanaam njaaloo wut ak Aida waaye daan na njaaloo ak yeneen jigéen te loolu bu ko waxee day fen ndax li tax day fen mooy lislaam moo ko dangay fen ndax lislaam moo ni carrément ni nga mën a tuumaal nit ki njaaloo faaw day am ñeenti seede yu maandu yoo xamante ni bokk ñu fi ñu jógee te loolu moom du ko mas a indi kon bu ko tuumaalee njaaloo day fen ñaare bi du indi benn preuve benn vidéo bu si Modou Lo Ngabou di njaaloo kon loolu nga xam ne ay fen la ci wàllu njaaloo ñetteel wax na ne Serigne Modou Lo Ngabou dafa yàq ay biir maanaam mu ëmb la jigéen bi yàq seen biir te loolu du dëgg nga nekkee teg nit taalibe bi wax nañ ko tege duñ ko te loolu du dëgg ndax ñun liñ gis mooy ci vidéo bi ko waaje ne yaa ma ne ma diw ba muy ñëw ci kër gi dafa indaale ak biir si Modou Lo Ngabou ko wallaahi ak si boppam li ma la wax mooy diw ba muy ñëw ci kër gi dama fi sëy si amul ak ndaw waaye dama ko sutur loolu sax xëy na mën nañ ko ñaaw ndax dem yàlla boo la joxee jigéen ñu sa soxla boo ko daan dama sutural ko jarul dem di wax keneen boobu tey jii mu wax ne yàlla wax yaakaar na loolu ay contradictoire la yoo xamante ni mën nañ cee dugg baaraam ni mbir mi kon am na lu làqatu ci ginnaaw lu weesu rek si Modou Lo Ngabou def na ñaaw def na ñu koy naqar waaye day mel ni am na ay complot suñu bëgg ci moom ñetteel bi nee na mbokki daw si nañu plainte ngir harcèlement sexuel naka da mën a amee ci ñoo xam ne nee nga def nañ plus de 700 vocal ak kii appel vidéo loolu harcèlement sexuel mënu ci am